laaj waaw ba xam loolu feebar laam bëgg xuur laam bëggum lan la doonub doomeeraam rek doonub xaj doonub saay-saay bar bëggum xuur dafa ko jar xuur la rek naa deet xuur du xuur ni kay yëm ko sa xuuru jëkkër rek xuuri xuur bokkul xuur yi dañoo wut xuur bokkul waaye waaj baax na xuur la rek xuur du xuur bajo wallaay naa xuur du xuur kon xaa bajo du bajo déedéet am na différence waaye sàmm naa nag yaa neex nag bajo la noonu na bajo la de xuur la bajo différence di affaire am na ci sa cafka ji la wala ci di jaay bi non ci nekk nii ni ñuy nekk yow wax nga dëgg dafa am yambari góor yoo xam ne pour ñu nangu seen jabar nag daa yomb waaw dañoo yambare nag trop waaw loolu la nag nekk sa jabar yéen itam jaay mu lay fóon nga nag waaye léegi def waay waaw mu lay coxtaan nga nag waaye daay léegi def waay sama yaram baa ngi daw waaw yéen itam mu dem jaay ci benn waay joo xamante ni day coxtaan waaw di ruux ak jigéen nga xam di ne maccaaka seex jigéen dañu bëgg koy seex day bëgg mu waaw dañu bëgg ku leen nooru booj ku leen nooru booj jël sa làmmiñ bi teg ko sa jël la yaa ngi wax lu ma mën waaye wax lu ma mën nag wallaay waaw mën nga ko mën naa ko ak sama carte d'identité mooy sama profession mooy man korog tubaab bi dama woon na ma comment tax mën na ko waaju baax mu ne profession mën na ko nooru booj waaw mu ne ma ok taxawel ni wallaay dafa neex nag ci la ma joxe directeur des cabanos Sénégal maay directeur des cabanos national na fi yaa ko yor maay national directeur wallaay kon nga xam ne yéen tamit gars yi nga xam ne yéen nekk bitim réew seen jabar nag dana leen toxtaan nag bu ngeen mën a ruuxu leen bu ngeen mën a nooru booj ngeen nooru booj waaw ndax yu neex yooyu da ciy baax yu neex yooyu ngeen leen dul defal ñu gis beneen doomeeraam ju mën yooya xam nga leen tàmbal yooyu tamit day tax mun récupérer sa femme xam nga léeg-léeg